man dimension historique dama ko ciy indi ba mu leer pour nit ñi xam li may wax lan la loolu sama droit la may ma ko. dëgg la. léegi nag bi ñu indee cost oil mooy lan compagnie dañoo dóor état yi ci lan léegi nag ñun coût yi ñuy def pendant en phase de recherche et de développement da ngeen ñu koy rembourser. loolu wax naa ko ba pare. foofu wax nga fa 65%. d'abord il faut rectifier c'est jusqu'à 75%. parce que ça non sur la loi c'est 75%. nañu ñëpp c'est pas la loi. ça c'est les contrats qui le déterminent. non dégg ça c'est les contrats am na contrat yoo xam ne 60% la am na yoo xam ne 65% la am na yoo xam ne c'est 75%. notre code pétrolier c'est 65% maximum. c'est 75%. damal xool suñu code pétrolier ñi ñuy seetaan dugg leen Google xool suñu code mun nañ dem surtout ITIE ñu dem taper les contrats pétroliers il y a 11 contrats bu ñu demee ñu xool contrats yi dinañ gis ne am na yoo xam ne 75% la. et en l'espèce blocu Sangomar bi ñuy wax pétrole 100 000 barils yi foofu laay ñëw 100 000 barils yi 75 000 barils yi su génnee dañ koy rembourser compagnie yi ci coût de production dem na mu des 25 000 selon barème de production bi 25 000 yooyu génn comme 100 000 barils la ñu am Sénégal 20% la ci am 20% des 25% c'est 5 000 barils mooy 5%. muy 5 000 barils sur 100 000 barils. le Sénégal loolu mooy paaru état pays pétrolier le Sénégal est un pays gazier. foofu laay ñëw sur le gaz. foofu laay ñëw année bii di ñëw on parle du pétrole parce que y a le bloc de Sangomar qui est du pétrole et le bloc GTA qui est du gaz bu ñuy partage ak Mauritanie mu am 500 millions de puits cubes ku ci nekk suñu jox la 35 millions de puits cubes pour sa production de gaz après ñu doog a séddoo 50-50. exact loolu ñëwuma si. waaw bugguma diversion yi xam nga li ma bëgg a wax foofu léegi nag bu état bi amee 5% Petrosen 20% bi. bu ñu nee Petrosen am na xam nga état bu ñu ko nee 5% ça c'est des recettes day dem directement trésor Petrosen 20% bi ay charges am da ciy génn dépense personnelle am da ciy génn dépense logistique da ciy génn dépense communication am da ciy génn mu def ay bénéfices am en tant que société bu ko defee ñu def ko trésor comme les recettes non fiscales loolu kenn mënagu ko prévoir parce que xamaguñu Sénélec ñaata coût lay am en 2023 kon état du Sénégal 5% la am. fiscalité doog a ñëw avec l'impôt sur les sociétés. non c'est pas maintenant nag les redevances superficielles gis nga les redevances superficielles sur le pétrole demal nga def le calcul sur les blocs ça ne dépasse même pas 100 millions. loolu moom ku koy jàpp ne levier fiscal bu dëgër la xamuloo nan nañuy gérer pétrole bi léegi loolu mooy côté coût yi côté partage de production bi léegi ñu ñëw ci côté transparence à chaque fois dañuy vanter wu ci ne dugg nañu ITIE. vous savez d'abord l'ITIE kan moo ko mettre sur pied Tony Blair qui était l'ex-premier ministre du Royaume-Uni ñëpp xam nañ voilà un brigand quelqu'un koo xam ne il est dans le lobbying koo xam ne ay marché lay ut partout dans le monde. ITIE dëkk bu mu dem dafa am lu ñuy wax le comité national ITIE président wu dëkk ba moo koy nommé Sénégal Ismaïla Madior Fall nekkoon na ko fi Mankeur Ndiaye nekkoon na ko fi. actuellement Eva Marie Coll Seck moo ko nekk. est-ce que ñooñu am nañ garantie d'indépendance. autre chose. dëkk bu mel ni Nigéria ak li fa xew ci tojange ci ressources yi nga xam ne 1% wu ressources yi mooy dellu ci population bi dëkk bu mel ni Congo Brazzaville RDC dëkk yooyu yëpp ITIE nee nañ c'est des pays transparents loolu est-ce que yéen ITIE kon am na garantie d'indépendance. léegi nag au-delà de la transparence ñu ñëw si procédure wax na assemblée nationale foofu dama foog ne dafa dugg foo xam ne su ma doon waroon conseil ci communication dafa dugg xam nga lu tax Sénégal Guinée Conakry bi ngeen gis ak Mauritanie ñoo ñu raw. ndax ñoom pour ñu jàllale ressources naturelles benn bloc président bu ko signé ba pare il faut que mu am approbation parlementaire fii Sénégal ministre bi mooy tëju signé président ñu def décret d'approbation ça c'est un recul. deuxièmement li nga xam ne mooy COS-Petrogaz ministère yi ngeen gis ni am na 13 ministères yi fa am représentant assemblée benn représentant la fa am bu ñuy octroyer les blocs bu fekkee dañoo def appel d'offres la commission d'examen et de négociation des contrats pétroliers. assemblée benn représentant la fa am li ci des yëpp ministères yi ñoo ko yor avec seeni direction loolu est-ce que avancé la. léegi ma ñëw encore bàyyi ma daaneel fee ci benn affaire. mooy fi mu ñëw ne. recette u pétrole yi ci budget année bii di ñëw mooy 51 milliards ñu koy bàkkoo. wala ñu ne 16 000 milliards. sur 30 ans sur 30 ans xam nga 16 milliards sur 30 ans mooy lan mooy chaque année. plus de 560 milliards. Exactement. Là où l'administration des douanes nous collecte en 2021 1176 milliards. Est-ce que 500 milliards pour le pétrole ak li ci Sénégalais yi par def ci espoir est-ce que loolu dara la loolu ay weccit la. du weccit léegi nag ñun gis-gis bi ñuy proposer ñun. en tant que waa Pastef. exact mooy loo xam ne Algérie moom la def en 69 Libye moom la def en 71 Iran moom la def en 53 xam nga mooy lan. les ressources naturelles appartiennent au peuple du yam ci slogan comme ni ko article 25.1 Macky Sall waxee 2016 ñun lu ñuy def xam nga lan la
ressources yi ñoo ko moom à 100% à travers notre compagnie nationale. Les types de contrats que nous allons signer ce sont des contrats de service et d'association mooy am nañu suñu direction technique am na lu ñuy wax direction des hydrocarbures am nañu suñu compagnie nationale suñu waree def les études sismiques 2D ñu war ko def suñu amee problème ñu woo benn compagnie boo xam ne spécialisée la ñu fay ko avec un contrat de service kase suñu waree def sismique 3D ñu woo compagnie boo xam ne dafay ñëw def ko suñu waree def forage ñu lever fonds sur le plan mondial financier daal di ko def su ressources yi génnee 100% ces ressources yaa ko moom tey boo demee Qatar boo demee Émirats arabes unis boo demee Arabie saoudite dëkk yooyu ñoo moom 100% de la ressource maintenant nag dinañ la wax dafa jafe modèle bi lii est-ce que nangam lu Algérie réussir en 69 Libye réussir ko en 71 Iran réussir ko 53 bu dee Sénégal 2022 mënuñ ko réussir man xamaguma réew mi fan lañ bëgg a jëm. léegi local c'est une loi boo xam ne avancée la ñu mun ko reconnaître mais d'abord loi bi 4-5 pages la. décret d'approbation yi am na yu génn am na yu génnagul xamaguñu lan la wundagum parce que xam nga dafa am dóor yoo xam ne aussi nañ ko moytu contenu local mooy sénégalais yi ci main d'œuvre bi sénégalais yi ci entreprise yi sénégalais yi ci transfert de technologie nan nañuy def ba yëg seen bopp ci exploitation hydrocarbures yi mais du yow ak sa benn petit groupe d'affaires boo xam ne benn cartel la lépp lu ñuy sédd ci ay marché ngeen jël ko séddoo ko loolu du contenu local loolu benn la ñaareel bi mooy contenu local dafa indi ñetti régime dafa am lu ñuy wax le régime exclusif le régime non exclusif et le régime mixte le régime exclusif mooy loo xam ne sénégalais yi kese ñoo ko mën kon benn compagnie amul droit jox ko keneen ku dul sénégalais le régime non exclusif mooy loo xam ne sénégalais yi mënuñ ko bu baax may nañ compagnie yi ñu dem recourir à des sous-traitances ou à des contrats avec ñeneen bitim réew troisième mooy lu ñuy wax le régime mixte mais xam nga ban problème moo am li may wax ci décret d'application yi modalité de mise en œuvre yi il faut que ñu def le listing pas exhaustif parce que ce serait un peu prétentieux de li ëpp solo de l'essentiel des activités dans le secteur pétrolier pour mën a xam lan mooy loo xam ne d'accord nañ ne travaux yi waroo ko jox keneen ku dul sénégalais léegi nag feneen fi ngay waxee au-delà de réforme yi réforme bi am 2019 indiwul grand chose parce que li ma la wax le modèle waaw man maa ko wax parce que le modèle contractuel et vous êtes juriste vous n'avez même pas lu le code pétrolier vous n'avez de 98 j'ai fait et mon de master 2019 de spécialisation sur le droit pétrolier et minier xanaa nag bind en sama mémoire Afrique du Sud, sur le cadre ou en juridique Angola, et politique de mais la pas au gouvernance Sénégal. pétrolière donc j'ai écrit Ouais. j'ai fait des études sur ça bind si mémoire ah su fekkee am nga yenn spécialisé. professeur non mais donc li ma bëgg a wax peeg na ko peeg na ko li ma bëgg a wax foofu li ma bëgg a wax foofu mooy lu tax ma ne indiwul grande chose mooy durée de concession yi la wàññi jëlee ko 45% indi ko 30% en phase d'exploitation mais en phase de recherche. les tickets d'entrée non xaaral il faut me revenir bonus de malheureusement sur les aspects techniques non jëloon na je voulais pas mais dama bàyyi ma wax. waaw il faut léegi suivre c'est-à-dire mu ne y a pas eu de non y a pas eu de grande parce que naa la wax xam nga lan la. waaw léegi daan na la réforme yi am. quelles sont les réformes waaw quelles sont les réforme yi am réforme yi am. quelles sont les réformes avec le nouveau code voilà pétrolier moom pourtant maa ngi ko doon cité de. c'est-à-dire réforme yi am c'est des réformes cosmétiques maanaam durée bi Ah 45 ans la woon nga wàññi ko 30 ans xam nga li ëpp solo modèle bi yan type de contrat ngay signé. D'accord. yan procédure nañuy attribuer bloc yi. D'accord. yan mécanisme de contrôle ñoo am. D'accord. yan mécanisme de résiliation contractuelle ñoo am loolu mooy cëggalu guy gi te loolu compagnie yi ñoo ci teg seen loxo dañoo ko peeg.